kuy ñëw Mbawar ku ne xàmmee nga ma biir Mbawar damay dem ba Daaru Kan dinaa dem ba Ngaraaf Pël xam naa dëkk ba bu baax a baax waaye li am solo ma bañ ci yàgg jërëjëf soxna Aida soxna Aida jërëjëf yàgg fi lool yow yàgg fi lool jërëjëf ñu ngi am mbégte bu baax di nuyu sëriñ bi di ñaan lii may wax ku ci wax amin bu déwénee yàlla nga fi toogaat mooy sëñ Moustapha yàlla na fi yàgg sëñ Moustapha yàlla na nga fi yàgg lool sëñ Moustapha Mbacke yàlla na nga fi yàgg sa njaboot gële maa ngi nuyu amin Serif Ousseynou Laay mu baax mi nga xamante ni su ma egsee fii yàlla ak moom moo tax ma egsi fi bii lanu ñëw kër ga ma ne nga man lu jëm Touba rek surtout sëñ saa imaam incha allah dinaa ci ñëw te it ñëw gii mu fi ñëw ci sama ëtt képp laa ñëw Mbacke di la ñaanal nga wax nga ñaanal soxna Aida Saliou mële moom góorgóorlu na ba bu nee soxna Aida ni mu Serigne Saliou loolu nag Pastef moo koy may nit di la xamal ni Mbacke lépp lu mu waroon liggéey Touba mi ngi koy liggéey ci atu Seydina Limaamu lépp lu mu waroon def Touba mi ngi koy def bu appel jotee ba barka démb ci dëj bi barka démb sama ñaanu maam Seydina Issa Walla maa ngi cay def ay berndeelu boppam kon seen taalibe bii Mbacke ñu ngi lay xamal ni jàmbaar dëgg la jigéen la gu mën ay góor soxna Aida yàlla na nga fi yàgg lool ci barke borom jaareen may gàttal sama wax fii xam ni réew mi yëngatu na coow li bëri na ku nee ngi wax waaye bu dul woon ak sëñ Bamba kenn xamul fu nu jëm coow li bëri na ku nee ngi wax ku nee ngi jël sa yëf dina ko sànni léeg-léeg benn waaye wax ci rajo bi saaga tariixa yëpp waaye sëriñ Bamba nee naa leen jarul xuloo ku am fit jëlal sa der nga naan da ngay julli ci géej gi ku ko def doo ko defat ba àddina tukki ay nee leen ma dëgg la waay Seexul Xaddim Mbacke dafa jóge Mbacke Baari ba mu fa jógee ci gàttal Iblis song ko mu jëflanteeg moom ba mu jëflanteeg moom ay yaasi mi ne laay indi jéewale Iblis is da daytoo bi yaa wëli Seexul Xaddim jóge foofu dem Kokki jóge fa dem Ndar déggu fa dem Louga dem Ndar ba mu fa demee ñu atte ke kenn xamul fan lañ ko denc Cheikh Rafal mooy wër ba xam ne Serigne Touba ngi fii ah mbokk yi xanaa kenn soppal Serigne Touba ci baas laa ilaaha illallaah maa ngi ñaan day lii may wax ku ko wax yàlla na nga fi toogaat déwén ku bëgg sëñ Moustapha Imam rek waxal lii may wax ku ko wax waaye gars yi dimbali leen ma ngeen wax kat Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul wax leen ko ay ku sopp si Rafal Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul jërëjëf ku sopp si Rafal Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul bismillah yan moolu waaye bila manaye walantiyaye lii rek am ci gàttal fi may tëje Oustaz Omar Sall nee na Oustaz Omar Sall nee na tariixa yi ay caaxaan la waaye jaraw lakk murid yi fi dëkk bi tàng fi dëkk bi xate weeru koor ñu wane seen bopp sëñ Sidi jërëjëf
fi dëkk bi xata dëkk bi metti weeru koor ñaari ndigal ñëw muy ndigalu ndogo yi ak joxe addi Xaadim Rasul defe naa mat na sëkk kon la Sëriñ Tuubaa waxoon fii may tëje bi may yonent bi di riñaan romb benn bërëb ni kii ku nekk fii yàlla ni ko sama soppe baa fa ne muy ahmadu raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdillahi mu ne ko waaye kii sama xarit la yàlla ni ko man maa la ko gën a bëgg mu ne ko nañ ko séddoo salaatu sitta bi mat i sitta taati i batta ma atti saa yi waaye loo ci man yàlla nee na Sëriñ Tuubaa su ma wayee rek ma may nee na ma ni cas sama xalima jàkkaarloog yàlla lu ma ko wax allahu rabbun jalilun malikun axad barrun latifun karimun lam yazal samada maa ngi yemale fii sama kàddu Mbakke waaye temps bee xat lay Muxtaar jërëjëf xol yi sedd na ñu ngi am mbégte bu baax jërëjëf sant mbawar yëpp man samay mbokk lañ wallaay defe naa sunu tabaskee ba ci suba rek maa nga mbawar dinaa fa am fukki fan yu teg ak nangam sang yi daje naa fa ak ñoom ay yoon kër Ablaye Kane yàlla yokk leeram sunu waa jooju maa ngi ñaan ku fi toog yàlla na nga fekk déwén gis nga ak déglu leen boole ñaari programme amiin gis nga gaay tariixa yëpp benn la yàlla dafa ni waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ba boo demee kër Seydi Hadji Malick lii nii wax moo fa am boo ñëwee Yoff ji lii fi am nee leen ma dëgg la mais pas-pasu jàmbur bu ci dugg bàyyil pas-pasu jàmbur Sëriñ Tuubaa dafa ni bu leen noonoo kuy wax laa ilaha illallah kon ku noonoog ñooñu yow déggoo waxi Seexul Xadiim am déet sama soppe boo xoolee Seydi Hadji Malick wax na benn bayit min xamli amayni jawran kaana saadabin lillahi daaru ladibin saba feyoto Mustafa wa salli wax leen ko ku sopp si Mustafa jeyeye annan mudarafil مولاي صل وسلم واي لوخي واي على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل ما لك واخ لم دائما ابد على خير الخلق كلهم ما أهدم الله أن لوخي جاي يدو صلاة دواما ليس تنخسر مولاي يلا دول خبل لمدان من أبدا على حبيبك خير yàlla ñëpp fekk déwén yàlla ñëpp fekk déwén seen liggéey yàlla na ko yàlla barkeel lu ci waay bëgg yaa nga xam yàlla na ko yàlla defal ñii liggéey ci camion yeeg suuf yeeg ñëpp yàlla yombalal yëf yi yàlla jàppale leen te sàmm leen ci barke Seexul Xadiim soxna Aïda Saliou ñu ngi lay ziar ñu ngi lay nuyu ñu ngi jéggalu mbooloo mépp maa ngi ñaan ko waaye dendeel joxal sa morom loxo ne ko baal maax yàlla faj sunu yaaju jërë ngeen jëf jërëjëf Laay Moxtaar Laay Alassane sëñ bi si ñu laay kàddu yi rafet na kàddu yi rafet na lool te matale na Abdou Diop ak Modou Ngom bu ko defee ñu daal di rafetlu bu baax sa taxawaay ak sa kàddu yu rafet ndax dëgg yàlla foo teew l'islam gépp dana bég yaa sëñ Maodo Cissé Pire noonu ngeen mel l'islam bi amu leen ci frontière ay ambassadeur l'islam mun Njaay roose ndox mi yëpp moo ko doon roose fii moo tax fii poussière jugut otoom la jël def ci ndox moom fees